أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته di leen ziyaara leen baalu xaq di leen jaajëfal bu baax a baax kon sun dars bi nga xam ne moo weesu yaakaar naa moo nekkoon juróom-ñeenteelu partie dégg nga al juzu al attasi doon na jàngale li nga xam ne mooy faratay tiim ak bërëb yiñ mën a tiime dégg nga loolu jàngale woon na ko incha allah kon tey nag dafay jàngale li nga xam ne mooy ay sunnaam ak yi nga xam ne mooy ay mustahabaatam wala ay fadailam xam ne dañ ko sopp ci tiim mu ne wa amma sunanuhu naal ay sunnaam moom tiim fa salaasatun ñett la nee na moom nag ni mu wàññee muy Ashamawi nee na sunnay tiim moom ñett rekk la ayo ñu ngi jéglu ñu doon noddu kon moom Ashamawi ni mu wàññee sunnay tiim ñett la tartiibul mashi mooy toftale masaaga toftale masaagi yomb na maanaa xam nga tiim moom xar kanam la ak loxo rekk bu ko defee nag léegi da ngay jiital xar kanam waaye da ngay njëkk a masaa xar kanam doogu masaa da ngay teg say loxo daal di teg boobee nga masaa ci sa xar kanam daal di tegaat daal di masaa say loxo dégg nga kon noonu yi mu tegaloo nga xam ne danga masaa xar kanam daal di masaa loxo nga tegalee ko noonu nee na sunna la wal masu ak masa minal kuuxi tukkee ca tikku jaraba ilal mirfaqi ba ca conca ba booy masa wala nga commencé ca conca ba jëm ca tikku jare déedéet dangay masa dangay commencé ci cati baaraam yi jëm ca conca ba voilà paa nga safaane ko voilà jëmmi masa ba ca conca ya moom day nekk sunna maanaa daf la limaloon masa loxo yi ba ca tikku jare yi mu nekk farata kon nag masa la commencé ca tikku jare ya ba ca conca la maanaa sunna la boo koy masa it dangay commencé ci tikku jare bi ba ca conca la kon diggante boobu masa ko moom it sunna la bu dee ci tiim waaw bul fàtte ni ci tiim la nekk moo tax sax mu naan la masa bu doon jàpp wala kii moom danaan la raxas kon voilà wa tajdiidu darbati ak yeesal dóor ba lil yaday ni ñel ñaari loxo ya yeesal dóor bi mooy dóor bu njëkk ba leeraloon nañ ko ne woon farata la dóor it jubluwu ci dóor loolu waxoon nañ ko maanaam teg bi nga teg ci say loxo ci li ngay tiime moom la ñuy wax ak darbatul waaye liñ ci jublu rek wadduhul yadayni teg sa ñaari loxo ci li ngay tiime kon teg bu njëkk ba nga xam ne ca nga masaawe woon sa xar kanam moom farata la waaye tegu ñaareel bi nga xam ne ci ngay masaawe say loxo teg boobu sunna la waaw kon loolu la lim ci sunnay julli sunnay tiim muy ñett yooyu kon wa amma fadailuhu daal ay ngëneelam fa salaasatu ñett la aydan ba tey nee na moom ni mu wàññee it ngëneeli tiim ba tey it ñett la at tasmiyatu mooy wax bismillah booy tàmbali tiim bi nga wax bismillah wal badu ak tàmbalee bi mashi zahiril yumna
ci masa bitib ndeyjoor ba bil yusra ca loxob càmmoñ ba ilal mirfaqi ba ca concay loxo ba ilal mirfaqi ba ca conc ba rek voilà ilal mirfaqi ba ca conc ba summa bil baatini topp ca biir ga nag ila axiril asaabihi ba ca mujj baaraam ya gannaaw ba mu limee bismillah mu bokk ci ngëneeli tiim ñaareel ba mooy booy masaa loxo dangay tàmbalee ca cati baaraam yi te zahir bi moom ngay njëkk a masaa maanaam dangay jël sa loxo càmmoñ teg ko ca gannaaw say baaraami loxo ndeyjoor mooy mashu zahiril yumna bil yusra bitib ndeyjoor bi ca ngay teg loxob càmmoñ ba dégg nga daat koy masaa mu dem ba ca conca la boo demee ba ca conca la nga wëlbati loxo bi daal di masaa biir gi mu ñëwaat ba ci baaraam yi waaw nga defe ko noonu ñu waxe noonu mooy ngëneel waaw tey loxo ndeyjoor bi mi ngi nii da ngay jël loxo càmmoñ nga teg nii ci gannaawam voilà lii mooy baatin mooy zahir bi bu ko defee nga jël loxo càmmoñ teg nii ci gannaawam daal di masaa nag mu dem ba ca conc ba bu ko defee après nga ñëwaat ci tàmbalee ci conc ba ñëw ba ci biir gi mooy fii mooy biir gi nga ñëwaat ba fii dégg nga kon nii ngay tege sa loxo jël càmmoñ bi teg noonu ci gannaaw comme noonu ma ko wane ci vidéo bi rek voilà wa mashul yusra ak wa mashul yusra mu ne masaak càmmoñ ba it mislu daalika kem loolu la dégg nga li ma la woon léegi même booy masa càmmoñ ba it même chose la voilà léegi par exemple kii baa ngi nii nu mu tudd càmmoñ baa ngi nii léegi da ngay jël ndeyjoor bi nga teg ci gannaawam dégg nga teg ci gannaawam nii masa mu dem ba ca conc ba dégg nga boo demee nga wëlbatiwaat masa biir gi mu ñëw ba ci cati baaraam yi fii waaw kon noonu la ñuy masaawe loxo ci tiim nga defe ko ci anam googi mu la ko waxee moom la bëgg wax ne ngëneel la kon foofu lañu yam tey foofu la bunt bi am insha allah seen leçon bii di ñëw dana jàngale nag suróotu salaati muy sarti julli nag dégg nga insha allah muy suróotu sixa ak suróotul wujub kon lépp lu jub ci borom bi la ñu ngi ko sant lépp lu ci dëng ki ko doon jëmale ñu ngi ko jéglu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu